وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وسكور كن يا ولي يا قدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير أعوذ بالله من الشيطان. comme niñ ko waxee war ñi ngi kenn ci jëwriñu waañ yi du Serigne Souhaïbou mu mel ne moo jiite mboolem ñi mbana yi nga xam ne moom lañ ci taal di ci toog ay xéwal mu farewoo ci ceeb ci aju Serigne Souhaïbou di kenn ci jàmbaari daayira bi saa yoo fekkee daayira bi fu ñu yëngu seen i yëngu-yëngu boo ko ñëwee fekk ko ci biir waañ mu jiite lépp luy waañ bi démb ba léegi ñu gis ne yéen a ngi ci wàccaay di doxee ndigalu Cheikh moom nga xam ne Cheikh Mountakha ko woote di njàngom kaamil waaye woote ko ci ay mbir yu fasaa ndax dafa wax ne nañu jàng alxuraan waaye ndaw li ko doon woote dafa wax ne lu waaye mën a indi ci ay berne ngeen indi ko ñu gis ne yéen waa daayira bi démb ba léegi yéen a ngi yëngu ci berne yi ngeen war a defa di ko yóbbu ci kër sëriñ ci sa jumaa ja ñu laax yi dem nañ sànq yaa ngi nii ci waañ wi ngeen toll ci tay ak sóor ak defe noonu tolluwaay yu mel noonu nan ngeen ko waajalee ak ndigalu sëñ bi ni mu ñëwee nu ngeen ko waajalee. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen nuyu ko nekk tur ak sant di jiital ci nuyoo ba sëriñ Mouhamadou Mountakha di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tànn ko wér di ziare bu baax a baax suñu jëwriñ yi nga xamante ne ñooy suñu kilifa yi xamante ne ñoo nekk ci daayira bi suñ tuddee suñu jiitu jóob rek dina yóbbaale ñëpp ba ci suñu président suñu Xaadim Taal suñ ko tuddee rek dina yóbbaale suñu sant gi ñun ñëpp di sant bu baax a baax di wax ne yéen a ngi ñu fekk ci waañu nag dañ ne jàng kamil ak berne te jàpp naa ne dégg nañ ñi ko kilifa yi ko waxee lu waay am rek ak lu waay mën a indi rek na nga ko indi kon tamit comme ñun suñu ndaw ñi nga ci jumaa ji di jàng ñun tamit ñu nekkoon fii ci waañ wi toog ay berne pour bëgg faa yóbbu berne yi nag ndigalu sëñ bi rek lañ topp ndax tamit ku ne xam ne sa Ibrahima Fall joxe ñam si la rawee nit ñi kon tamit joxe ñam tamit jàpp nañu daal moo yoon wi gën a gaaw kon tamit daal ci ndigaloo rek lañ tënk moo tax daal ñu nekkoon ci waañ wi daal pour togg pour yóbbu ci jumaa ji waaw. waaw nee na defoon ngeen ko fi daaw. waaw amaa taw feexi fekke ko. waaw daaw ba ngeen fi nekkee li ngeen taaloon. waaw li ngeen taaw ren faaw xob. waaw daaw moom nekkoon nañ fi comme ni ko sëñ bi santaane woon rek taaloon nañ fi lu tolloog ñeenti mara toog ay xewal yu kii yóbbaale ren nag suñu borom defaat nañ tawfeex bañ fekkewaat ko ak jàmm yokkaat nañ ci nag beneen mara muy juróomi mbana di wax na nag liggéey suñu Tuubaa noonu lay demee da ngay fexe ba chaque année muy yokk waaye bul fexe ba chaque année fi nga nekkoon nga nekk te buñ soñoon tamit dina dem ba àgg ay fukki mën a ba romb ko ndax loolu mooy suñu mbébét waaye daal sant nañ bu baax a baax ndax di yàlla ci ñoom ñi nga xam te ñu suñu kilifa yëmmal nañ ñu liggéey bi taxawaay bi yëpp lépp loo xam te ne bëgg nañ ko buñ leen woowee dañuy dégg seen i yitte ak lu mu guddi guddi ñëw taxawal ñu ci kon tamit ñi leen ci sant bu baax a baax te di ko rafetlu bu baax di wax waañ moom amuñu ci benn coon ndax di yàlla amuñu ci benn coon ndax suñu soxna yi nga xam te ne ñoom lañ ànd ci liggéey bi ñoom it neex nañu àndal daal ñëpp dëgëruñ bopp te neex nañoo waxal ku ci mel ne soxna Ami Ndiaye soxna Malick Loum soxna Ken soxna Diarra Gueye soxna Fatou ñoom ñëpp daal buñ limee rek dañuy juum daal waaw waaye daal ñu ngi leen sant ñun ñëpp képp ko xam ne daal yaa ngi ci waañ ñu ngi leen sant di rafetlu bu baax a baax sa taxawaay te di la ñaanal déwén ak jàmm ñu fekkewaat comme nii ñu ko fekkewaat ren ci barke Seexul Xadim للمنتقاكما يسر بلا نهاية وخدمتي تقبلا. waaw kay kam ñaaw bu ñu xëyee ba léegi ngeen gis tout tànk yi ñoom ñoo nekkoon ci taal bi ngeen gis soo ba léegi ñoo nekk ci waaye boo gisee ñoom seen toogaay xam ne seen ay yaay soriwuñu leen dara ñu ngi seen côté ànd ak ñoom liggéey bi donc ba léegi ñu ngi ci ngeen gis leen ñoom ñoo toog nii. dana ci ànd ak kenn ci ñuy soxna Pat Si bi ànd ceeg soxna May Coow bu ko defee ñoom dinañ ànd ak ñenn ci ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi di seen i waajur waaye jiite mboolem soxna yi nga xam ne ñoo ànd ak ñoo bokk ci biir daayira bi dañuy commencé ak soxna Pat Si bi mu jox ko mu nuyoo wax ñu tolluwaayu liggéey bi ak ndigalu yi nga xam ne moom la sëriñ bi santaane yëg-yëg biñ ci am ba tax ñu doxin ci doxin bu rafet wi bisimilah soxna. waaw auzu billaahi mina saytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci sa tur nekk sa tur ak sa sant di la ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen di leen xamal ne leen ne bis bi moom am nañ ci mbégte bu baax a baax ndax li tax ñu am ne xam nañ ci mbégte bu baax a baax heure bi daaw lan ko defee woon fii
ca macha allah liñ ci doon mébét ak liñ ci doon ñaan lépp suñu borom defal nañu ca mu doon jàmbaari Serigne Touba comme ni ma leen koy waxee ñii ku leen gis rek xam ne jàmbaari Serigne Touba lan di boolewun daraa ki wax ab liggéey rek ndax bëgg Serigne Touba kon nag ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg lool ca ànd ak wér Mbàkke Bàllaay ndax lii lépp moom la heure bi daaw lañ ko defoon defaat nañ ko heure bi ren ñi ngi ñaan yàlla nañ ko def ay ati at ci barke Seexul Xaddiim te xam ne sama xale yi daal jàmbaar lan li tax ma xool leen ba tuddee leen jàmbaari Serigne Touba ñoom rek ñooy jàmbaari Serigne Touba yàlla leen yàlla lafal cat seenu yoon egg ci barke Seexul Xaddiim ممن لم تكن ناديتك اليوم بأمن وذكر في المؤمنين يا ولي يا زكور يقاد لي كن فيقام هادي من قبل عيق ولا تهادي نفيت إبليس لخير أبدا في زار ساب كل من لم يعبده وجيل من قد آمنوا وأسلموا وعصنوا مقدل من لم يسلموا كامل لأمة نبي صلى عليه به تسليم رب جل إجابة. daa koy jërëjëf comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek ñu ngi fii ak Cheikh Bass mi nga xam ne mooy président organisateur bi topp ci Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moo jiite liggéey organisateur bi yëpp moom it ginnaaw bi ñu gisul Sëñ Abdou Lahad faaw ñu taalal ko sunu micro ndax ku xam liggéey bi daayira xam ne organisation moo yor liggéey bi yëpp bi si mel nii saa yu ñu ci tollee lépp ci liggéey bi organisation bi lay doon ndax organisation mboolem la fi war a am boo dee bagage bu ñuy jëli ñoo koy jëli su dee ndugg mu ñu war a def ñoo koy def kon organisation bi mel noonu suñu ko gisee ci daayira bi tey yëpp yemb dara manqué wu fii ñu toll midi jot añ yi yëpp pare muy liggéey bu am solo boo xam ne organisateur yi taxawee nañ ko Cheikh Modou Bassir ginnaaw bu ñu la nuyoo nga jàkkaaroo nuyu ñi ngay jàkkaaroo lan ngeen di wax ci organisation bu am solo boobu nga xam ne moom ngeen organisé bis bi tey. waaw jërëjëf sëñ Cheikh ñoo ngi lay nuyu di la ziar di nuyu tamit site bi fi teew di nuyu mbooloo mi yëpp di nuyu suñ président muy Serigne Khadim Tall ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ziara di nuyu bu baax tamit laat mi nga xamante ni si mooy suñ président ñun organisateur bi yëpp di ñaan jàmm yàgg di wax tamit ci président organisateur bi laat moom kenn la ci ñun bu ñu waxloo foog ñu wax waaye dafa mel ni mënewuñu sax wax waaye bis yu mel nii yàgg nañ koo gis ci daayira bi mu ko daan teewe tey nag yàlla dafa dogal ñun mu fekk ñu fi daan nañ mébét nag pour bëgg a dugg ci daayira bi mais xëy na ren la ko suñ borom dogal ñu teew ci nag te bëgg ci ànd ak Pastef bu mat sëkk ànd ci ak yéen ci liggéey bi jamono biñ duggee tamit kenn ku ne gisoon na ni mu demee ñu ñëw boole ñu ci organisateur te kenn ku ne xam na ne organisateur moom moo yore daayira wala boog lu ëpp ci daayira bi lépp luy dox organisateur moo koy doxal boo gisee tey waañ wi tey ni mu demee ak toog gi ak organisation bi ni mu demee fenn débordewul loolu organisateur moo ko mën kon loolu ñu ngi ci ñaaxaat gaay bu baax a baax di loolu bokk na ci li nga xamante ne laat moo ñu ko sose pour ñu wax ko moom nag nee na lott na ci maanaam di wax ci kàddu moo tax ñu jox nu ndigal mais nekkul ni man dama leen a sut daraja wala dara suñ borom mooy dogalee noonu ñu ngi nuyu ñëpp nag di ziar ñëpp di wax ni bis bi yàlla nañ ko yàgg a taxawe lépp lu ñu fi ñaan suñu borom fulal ñu ko làqal ñu ko fa yàq yéggul tamit ñu fas yéene koo taxawe nii ay ati at yu baree bari di ñaanal sunu sëriñ xalifa général ku lu murit muy sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla guddal fanam wéral cëram ba naal yi mu naal ci yoonu murit yëpp suñu borom matale ko mu eggale ko ndax xam nañ ni kenn ku ci nekk li mu namm ci bis bii nii ba tax mu woote ko moom rek moo ko xam lépp lu fi waay ñaan ci ay kaamil jàng ko ci ay alquran wala xasaayit yàlla na ko suñu borom wàcce ci dëkk bi defal ñu ko tawféex
di wax ni nag laat nag mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ni taxawaay bi rafet na organisateur gisul lenn loo xamante ni naqari na ko ci nee na moom gisu ko ci mais bu ko ci gisoon wax ko waaye nee na moom gisu ko ci léegi nag loolu rek lan waxoon ni maanaam dinañ ko fi jàllale jërëjëf. bi pare na yóbbu ko rek moo des kon oto yaa ngi ñëw. waaw incha allah rabbi oto yi dina ñëw ci kanam ñoo ngi toll ci ay suur añ ak yooyu noonu fi mu toll nii xam naa ci kanam tuuti oto bi dina ñëw ñu jéem ko cee teg yóbbu ko ca jumaa ja jéem koo séddale comme ni ñu ko waxee rek lépp fépp foo xamante ni waaye toog na fa sunu loxo jote na foofa danañ ko defee noonu na mu waree ci yar ak teggin nag kenn duñu kii ci dara incha allah loolu lañ ko bëggee. lépp luy naan wala muy lekk daal lépp loo xam ne yemb na fa incha allah danañ ko def incha allah. kon rendez-vous jumaa ja ci kanam. waaw incha allah rendez-vous nen na fa xaar incha allah. lii sa sawxan ak mada xuraabu jumlati lii daa tawajahat li xayri durri wal muna li yujjat xuraabu jumlati lasina aflahu ليتوزعت ورب المشركون إلا الذين شرموني قبل ناد مدرتي كساك الكبر أن اندفت مدرتي والبلوى بفضل مغن بي خاد الأنوى له ذكوري إلى الجنات دار المنى والمنات يذكر كل بالكتاب بلا معاداة ولا هتاب ناجيت تناجي تكريم ولم يصل بنافه كريم إليه وجهت أنا خطابا مع اليقين وفؤاد تابا نظرتني فإنك النشير ما أضعبي إنك البشير سمعت قد أوصلت لي في رمضان ما رمت منك قبله بفيضان رددت لي في إلتي أحببت لي وجاء لبد أجا سببت أجبتني جواب من دانا عن سنة وخطة فعالا لوجهك الكريم أوصل الفرجا للمؤمنين والباقي الرجاء مصليا مسلما على نبيه بصير كل أقرب وأجنبي وليعب المسلمين فرها يا من ما أن الأيا وترها ما أودم علي مر من بلاء يا من جميع قدمي تقبلا نجي يا المجتبى بعد شرى ما شرى من ذا خلام يجر لهم بالذي تجرى فكل ما يجرت تيسر ناجاك عبدك خديم عبدك مرتديا إلى المنى من عندك فاز الذين شهدوا بالخير وباء من لم يشهدوا بالخير أغرمت الأبرار بالنعيم وكبت الفجار في الجحيم زيغ الذين تاركوا العباد للنار من لم يطع أبدا طيب من أراد أن يدخل ما أبرم من أيضا لم يلم جزاء من بار زلزال الأرض البكاء فكل من أبكى وسن كرسي بكى إن الذين كفروا وامتنعوا من توبة رأوا جزاء ما شنوا بدن سكنا خارب
والكل من صديد صارب للمسلمين ولكل مسلمات نار الذي أذهب أهل الظلمات الذين في الجنان يخلد